أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نيغي سانت يالا ميغا خامي ني سو ñepp démé mo fi dess mo xal bopam ci alquranul karim kullu nafsin za'iqatul maut thumma ilayna turja'un yalla subhanahu wa ta'ala neena bakkan bu mos dundu di nga mos faatu te ñi faatu yépp ci man lañ jëm ci mani kaddu gi nga xamé ni moy delu ci yalla mo jeexital ci xolu Saïd al-Bishri saoudien la nekkon bindkat nekkon ku ragal yalla bis muy xalaat mu jëm ba yàgg mu bind benn article benn maqaal lii la ca wax mu ne bis bi nga xamee ni ci la ma yàlla di yóbbu suma xel dal na te itam suma xasee faatu ba suma yaram commencé décomposé wu ba sax yi di ko lekk man faaleetuma loolu ndax suma xel dal na ñu ne ko lu dalal sa xel mu ne dama xam ni sama mbokki jullit ñi li nga xam ne mooy seen warugar ci suma ci man mëpp nañ ko taxawee dinañ ko def xam naa ni dinañ ñëw summi suma yére yi nga xamee ni moom laa soloon suñ ko summee ci man dinañ ma sang ba ma set sang ni islaam xam naa ni dinañ ma jël génn ma kër gi nga xam ne nee nañ sama kër la woon yóbbu ma ci beneen kër gi nga xam ne sama kër la mooy kër gu bees gi nga xamee ni sama kër la muy bàmmeel mu ni bis la boo xam ni xam naa ni nit ñu bari dinañ ñëw sama kër ngir gunge ma ñu war maa yóbbu armeel yi suul ma nee na xam naa ni bis boobu ñu bari dina am lu ñu doon liggéey dañ ko bàyyi ñu bari dinañ am lu ñu doon liggéey dinañ ko bàyyi ñu bari doon nañ ci am rendez-vous waaye rendez-vous bi dañ koy bàyyi ngir lan ngir ñëw suul si ma mu ne deeg li ci ginnaaw mu ne ginnaaw boo xamee ni faatu naa xam naa ni dinaa ñàkk lépp lu ma amoon lenn rek kay des ak man topp ma ba biir bàmmeel mooy sama jëf nee na dinaa ñàkk samay caabi yi ma doon ubbee samay kër caabi yi ma doon ubbee samay néeg caabi yi ma doon ubbee sama magasin yooyu yépp dama koy ñàkk mu jóge ci man dem ci loxo keneen dinaa ñàkk samay téere samay livre dinaa ñàkk sama bibliothèque yooyu yépp dafay jóge ci sama moomeel dem ci moomeelu ñi nga xam ne ñoom war a doon xam naa ni dinaa ñàkk sama valise bi la ca nekkoon fees del ci ay yére dinaa leen ñàkk su ko defee samay mbokk xam naa ni dina am luñ ci jël ca yenn yére yi saraxe ko ngir tuyaa bëgg a fekk ma fële ca bàmmeel mu ne ay àddina xool àddina sama déggi kat amul benn influence bu mu def ci àddina amul benn njàqare amul benn tristesse amul benn rëccu goo xam ni am na ko ci déggi ma dee àddina yëgu sax ni dee naa Saïd al-Bishri ni xoolal montre bi ma takk mu doon dox bi ma faatu au lieu que mu taxaw yëg ni boromam faatu na nee na montre bi day continuer di dox nee na montre bi yëgul sax ndax ndekati man dee naa Saïd al-Bishri
ni suma fonction sama bureau bi nga xamee ni ci laa doon toog daan ci régler li ma daan régler ci li may noté ak li may bind nee na bureau bi keneen day ñëw toog ca chaise ba nee na man ci sama bopp ñu fàtte ma lépp lu ma amoon ci valeur ak succès Saïd nee na ñu jël ko jox ko keneen man moom fàtte nañ ma Saïd nee na àddina bi yëgu sax ndax dee naa mi ngi dem ci naturel am mu mel ni dara xewul mu ne bis bi may dee économie baa ngay continuer di dox ñay jënd ngay jënd ñay jaay ngay jaay yëgu sax ndax dee naa nee na bis bi ma deexee dañuy toog dañu commencé séddale sama alal ja commencé ni ñan ñooy ñi nga xam ne ñoo war a doon alal ji ñu ne ñii la ñu partagé lu ma amoon jox ko ñi nga xam ne ñu may doon nee na bañ leen koy jox mu lew leen doom waaye man ma des ñu commencé maa régler alal jooja nga xam ni ñooñu séddoo nañ ko commencé ci bànneexu ñu naan ma alal jàng fa bàyyi say ndoon di ko séddoo lañ lay laaj tey balaa ngaa jéggi alal jooju foo ko jële woon ak loo ca def bi ngay laata ñëw fii ci bàmmeel Saïd al-Bichri ni bis la boo xam ni dama toog rek gis ni lu bari rot na ma ñàkk ko te dootuma ko jot ba yawmal qiyaam nee na li ma njëkk a ñàkk li njëkk a wadd nee na mooy suma tur nee na biñ ñëwee di laajte dañ naan ana néew ba sans ñu tudd suma tur ne ana Saïdul Bichri waaye jël nañ sama tur wa sànni ko naan ma ana néew ba nee na biñ demee ba tëral ma ñu war maa jullee ñaanal ma pour ma texe nee na def naan teewal leen néew bi indi leen néew bi teg ci kanam saa ñu tudd suma tur Saïdul Bichri nee na biñ demee ba ca armeel ya ba gas nee na ba ñu war maa dugal dañ naan jegeñeel leen néew bi nee na kenn du tudd suma tur mi ngoog Saïdul Bichri di saoudien nii la gisee mbir mi mu ni ba mu wóoree ni man ci faatu laa jëm moo tax ma jël sumay matuwaay moo tax askan bi ma bokk askan bu mag la de waaye du ma wor mukk tax ma fëgg sama dënn di tiitalu ci keneen naan maa ngi bokk ci famille diw ndax amul solo nee na giir gi ma bokk giir gu mag la woon de waaye du ma wor mukk ba may gis ni giir googu war naa tax ma fëgg sama dënn bay set ba ci résiste di ote racisme wane ni suma giir moo gën nee na siiw bi ma siiw suma réputation nee na du ma wor mukk ba tax may am koo xam ne dama yaakaar ni maa ko gën ndax li ma siiw Saïd nii la gisee Saïd ni lii moo nar a xew moment yi nga xam ne ci lay faatu ak moment yi nga xam ne ci la faatu mu ne ñi am tristesse am njàqare am lu leen naqari nee na bi ma gistoo ñett rek laa fa gis ñoo xam ni seen xamel ci man yaatuwut dañ doon rombante rek ñu ni diwa ngi nii nee na ñooñu suñ déggee ni faatu naa nee na dañ naan miskin yal na ko yàlla yërëm kii day nit ku faatu la nee na jàll nee na fàtte nañoo bu yàgg ñooñu nee na loolu lañ ci am nee na njàqare bu tuuti lañ am ci man ndax xamuñ ma bi ne faatu na rek ñu ne waaye ndeysaan kii day ku faatu la nee na jàll nee na kooku mooy kenn ci ñi nga xam ne xam naa ni dinañ réagir ci son bis seen réaction loolu rek la
nee na am na ñeneen ñoo xam ni samay xarit lañ nee na ñooñu bi ñu déggee ni faatu naa nee na une semaine dinañ may fàttaliku di ma gaaw a tudd di ma gaaw a waxtaane nee na loolu dina dem ba 1 mois weeru la mu waaye Saïd nee na suñ passé weer woowu dugg suñu weeru ñaareel commencé nañ koo fàtte nekkaat ci seeni problème nee na ñetteelu nit bi mooy sama mbokk yi ma jege ak ñi nga xam ne maa leen jurul sama bopp ak ñi ma jur nee na ñooñu rek laa gis ñi maanaam naqar bi nga xamee ni mooy naqaru wan leen ginnaaw ñoom rek ñoo koy dese lu toll ci ay weer ba toll ci at waaye Saïdul Bichri nee na suñ demee ba at mi jeex nee na tristesse ba jeex na fëgg nañ seen xol dugg nañ ci mbirum àddina fàtte nañ ma mu ni man de lii wóor na ma ni mooy suma jaaruwaay moo tax man daal dellu naa ci yàlla jox ko sama bopp gisatuma lu may këf fii ci àddina gisuma lu may xañati fële ci àllaaxira ndax li ma wax nii yépp mooy li nga xam ne maa ngi koy gis te faatooguma mbokki jullit ma ne su fekkee àndandoon nañ jàng maqaal bii article bii nga xamee ni bindkat bii bu gëm yàlla bii moo ko bind muy Saïdul Bichri dëkk Makkatal Mukarrama wala Arabie Saoudite gis nañ ni waxam ji dafa nekk lu jeexital ci xolu doomu aadama nit ku am xel war na ci waaroo ku am xel war na ci dale delluwaat ginnaaw xam ne àddina yàggul ndax li mu wax yëpp dëgg la doomu aadama ak cëfër-cëfëram doomu aadama ak përti-përteem doomu aadama ak xam-xamam doomu aadama ak alalam doomu aadama ak siiwam doomu aadama ak incarnéem dina toog di wax ñëpp di déglu bis dina ñëw ñëpp di wax mu toog di déglu lu sa kàddu rëy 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 bis dina ñëw sa kàddu suufi kàddu ñe si rëy moom la xam moo tax mu simplifier lépp loo xam ni mbirum àddina la nangootul gis askan bi mu bokk nangootul gis giir gi mu bokk nangootul gis alal ji mu am nangootul gis succès bi mu am waaye yooyu yëpp dafa fàttaliku bis bi nga xamee ñu ngi koy tëdd ci buntu bàmmeel takk ay loxoom takk ay tànkam takk gémmiñam yor xol ko ci biir nee na keroog laay xam ne ndekete dara wérut kii fëgg dënnam ci askan ndekete du dara kii fëgg maanaam kontam gis boppam ndekete loolu du dara kii fëgg yaakaar ni moom du fi mës a jóg ndekete du dara lii moo motivé Saïdul Bichri ba tax mu xalaat ni bind moom mii nag ci fan yi passé la faatu ndeysaan mu ne woon nag bis bu ma faatoo suma wax ji xëy na dina am ay jeexital ci ñi nga xam déggoon nañ ko di imaginer di ma sànni ñaan kon loolu moo nekkoon xutba bu njëkk bi ma wax ni xutba bu ñaareel bi ginnaaw bi ñu jàngee waxu Saïdul Bichri bi dama ni li nga xam ne moom lañ ciy tiré comme leçon mooy su fekkee yow alal moo la jiital ba tax na noo ko amee baax na bi nga ko amee nga teg sa bopp lu nekk dama ni bul fàtte ni alal jooju nañ la ko rek la yomal xiyaam balaa ngaa jéggi ñaari paa lépp loo xam ne amoon nga ci alal dinañ la laaj foo ko jële nga wax ko bi ngay laata faatu it li nga xam ne moom nga ca def ak la ca des nañ ko nar a defee daf la cay topp moo tax Saïd xeeb mbirum alal ni alal ñu bëri dañuy yaakaar ni mooy lépp waaye du dara ma ni bokk na ci liñ ciy tirer comme leçon su fekkee li la tere nelaw mooy dugg ci biir palais wala li la tere nelaw mooy am ay étage ak ay kër yu rafet ma ni bul fàtte ni am na kër gu lay xaar ñu tudde ko bàmmeel kër googu mooy kër dëgg ga bis ba nga fay dugg da ngay gedd loo amoon ci àddina
su fekkoon ay étage la ñeneen a koy tëddee su fekkoon ay oto la ñeneen a koy dawal su fekkoon soxna la ñeneen a feneen ak ñoom waaye yow raxas nga yow ci kër gi nga xam ne mooy këru àddina fas yéene uji ci kër ak àllaaxira suuf ak xeer rek nga fay fekk suuf ci kaw suuf ci suuf njeganaa yu xeer kon loolu itam jar na bàyyi xel ba tax na kenn warul fëgg dënnam ndax alalam kenn warul fëgg dënnam ndax postam kenn warul fëgg dënnam ndax mi ngi bokk ci ethnie nangam kenn warul fëgg dënnam parce que dafa siiw man di bokk na ci li ñuy tiiree ci li nga xam ne moom la wax su fekkee topp sa bànneexu bakkan di mooy yàlla moo la xeñ jaamu yàlla bu set man ni bul fàtte mbugalu yàlla yàlla subhanahu wa taala mi ngi xaar doomu aadama bi ba mu ñëw mu réglé ko ci li nga xam ne ca la nekkoon kon yow mi nga xamee ni mooy yàlla nga dëkke fàttalikoon mbugalu yàlla nga gaawantu daw tuub balaa bis bii nga xam ne Saïdul Bichri moo tax muy tuur rangooñam di tàngal xolam bis bu ñëwee nga bég nga bañ koo faale ndax Saïd nee na bis bi nga xam ci lay dee xelam dina dal parce que xam na ni ay jullit ñi def seen warugar te moom lu muy yóbbaale dina sell ma ni bokk na ci li ñuy tiré leçon ci affaire boobu su fekkee àddina ak li ci biiram moo la teree nelaw bul fàtte àjjana ak ay xéewalam ndax li àjjana ëmb ci ay xéewal mu ëpp fuuf li àddina ëmb ci ay xéewal te xéewalu àddina dafa ànd ak coono te xéewalu àjjana àndul ak coono xéewalu àddina dafay jeex te xéewalu àjjana du jeex kon loo song àddina ak li ci biiram bàyyil xel xéewalu àjjana fexe koo xante woo te xam ne moom mooy mujj kon mbokki jàmm yàlla yi rëccu bari nañu rëccu ndax examen yi dafa ñëw ñu échec bari nañu rëccu ndax seen bi nekkee xale dañoo sàggane woon a ut métier bari nañu rëccu ndax dañoo amoon xaalis nit ñi topp leen jay leen ñu jox leen ko biñ demee ba ñàkk xaalis ñu daw leen ñu rëccu waaye ndekete yooyu yëpp rëccu yu ndaw la rëccu gu mag dëgg-dëgg mooy àllaaxira ngay dem ndax loo rëccu fii mën nga ko dabaatal waaye àllaaxira soo xasee ba dem loo rëccu dootoo ko dabaatal kon ñu xam ni rëccu dëgg nañ ci ginnaaw faatu nañ ci ginnaaw dee loolu la ñuy yàlla subhanahu wa taala di junj ci alquranul karim naan di ñu alerté yàlla ni alhaakum attakasur hatta zurtum almaqabir kalla sawfa taalamun yàlla subhanahu wa taala ni yéen nit ñi man bi ma xoolee ni ngeen di dang-dangee ci àddina seen yitte yépp mi ngi jëm ci kenn ku nekk bugg a ëppale sa moroom succès bugg a ëppale sa moroom alal bugg a ëppale sa moroom doom ju tekki yàlla subhanahu wa taala nee na dang-dang jooju ci ginnaaw àddina fat na seeni bët ba tax na négligé ngeen suma côté man yàlla te yéen ci man ngeen nar a ñëw yàlla subhanahu wa taala ni am na ñoo xam ne mënuñoo xippi seen bët xatta zutumul maqaabir ba bis rek ñu dee rek ñu indi leen ci buntu bàmmeel bi ñu leen indi ci buntu bàmmeel nag ñuy doog a commencé rëccu ne ndekete fii ñuy jëm si lañu waroon préparé yàlla subhanahu wa taala ni kalla baatu kalla mooy arrêté leen yàlla subhanahu wa taala ni kalla sawfa taalamuuna xaset ngeen a xam résultat wu lii nga xamee ni moom ngeen doon xënte woo àddina ak li ci aju ak àllaaxira ak li ci aju yàlla subhanahu wa taala nee na di ngeen xam maa ngi wax nanguwu leen déglu maa ngi jàngale nanguwu leen jàng nanguwu leen xam waaye dina am bis mu neex leen di ngeen jéem a xam di ngeen xam mu naq leen di ngeen jéem a xam di ngeen xam lan mooy résultat wu jox àddina bopp jox àllaaxira ginnaaw yàlla subhanahu wa taala nee na di ngeen ci xam dara ñu gis ne baat boobu baatu menace la baatu tëkku la baat bu tiitale la kon li yàlla bëgg a wax ci aaya boobu
mooy arrêté leen freiné leen dal leen bàyyi leen xel ni àddina bi lu mën nekk day jeex kii añe ganaar di reere ganaar di ndekkee ganaar kii di añe laax di reere di laax di ndekkee laax bis bi ñu fàttoondoo ñoom ñaar ci tàkkusaan ba dem biir bàmmeel ñoo bokk la ñuy añe la ñuy reere la ñuy ndekkee ndax lekku àdduna amatu fa lekku alaaxira amatu fa soo demee ki dëkkoon ci étage bi nga xam ni gratte-ciel la soo ko toppee ak ki nga xam ne mi ngi woon ci néegu ñax bis bi nga xamee ni fàtt nañ ci benn takkusaan ñoo bokk benn kër gu ñuy dugg mooy pax moo xam ni suufu koy féete ci ñeenti côté yi mu njëkk naa yoo xeer kon àddina jar na dal jar na def ndànk moo tax yàlla subhanahu wa taala ni alhaakum atakaasur gis naa ni am lu bëri moo leen tee nelaw ba mu ngeen fàtte ma xatta zutumul maqaabir ba ni ngeen di duggee biir bàmmeel du ngeen bàyyi xel ni man da ngeen ma war a jaamu kallaa dal leen sawfa taalamuun lu waay def dina ko gis lu waay def dina ko gis emul si loolu de mu répété waat moo bi ni summa dama ni kallaa sayalamuun lu waay def dina ko gis de kallaa alam naj'al alhaakumu takaasur hatta zurtumul maqaabir kallaa sawfa ta'lamuun summa kallaa sawfa ta'lamuun kallaa law ta'lamuuna ilmal yaqiin loolu la ci yàlla teg law ta'lamuuna ilmal yaqiin ak a neexoon ngeen xam bu wér la ngeen nar a fekk àllaaxira kon di ngeen sensé doxalin su ngeen xamoon la ngeen fekk àllaaxira dëgg walla di ngeen sens doxalin ñu ne ko yàlla lu ñu fa nar a fekk mu ni la tarawunnaha la tarawunna jahima la tarawunna jahima da ngeen nar a jàkkaarloo jeg safaru jahannam ñu ne ko mu ne waaw da ngeen di toog bis ñu indi leen ba noppi indi safara di jëf-jëfi seen kanam kenn ku nekk di xalaat ndax dinaa bokk dinaa duggam du ma dugg dinaa sauvé du ma sauvé yàlla subhanahu wa taala ni du gisu imagination su ma la tarawunnaha aynal yaqin dañ ci teg seen bët ànd ak seen sago ànd ak seen xel ngeen xam ni ku amoon échec fii la nar a dugg yàlla subhanahu wa taala su ngeen ko gisee ba noppi nag ñu indi balance yi teg indi livre yi teg malaaka yi ñëw ñu commencé régler summa la tus'alunna yawma izin ani na'iim yàlla nee na suñ defee exposé li nga xam ne mooy réglage yi ngeen jàkkaarloog safara yàlla nee na su ma leen di atti du ma indeegum àjjana de safara laay indi muy jëf-jëf yi ndax kenn ku nekk tiit moo tax yàlla subhanahu wa taala tudde àllaaxira yawmul fazail akbar bis boobu mooy bisu tiit bu tax ñuy wax tiit yi ci àddina bi yëpp tiit bu ndaw la toog ba yàgg ñu sànni bomb nit ñi xëm ñii dee toog ba yàgg rek lakk am toog ba yàgg accident am nit ñi tiit yàlla subhanahu wa taala nee na yooyu yëpp tiit bu ndaw la yawmul fazail akbar nee na bisa ngi ñëw cël tiit bu mag doogoy amee ndax safara suy jëf-jëfi ñu war laa rek li léegi te xamoo ndax di nga ci duggam déet te yaa ngi ànd ak sa sago moo tax benn buur boo xam ne benn boroom xam-xam bu ragal yàlla daa nekk ci wetam ndax liñ miin mooy buur muy président de la république muy député bi muy ministre bi muy roi bi ñaare ñi nekk seen fegg duñ bëgg a wax lu leen naqari dañ leen di jaay rek ndax ñu mën a am ci ñoom accès waaye boroom xam-xam pur bu ragal yàlla ku mun a taxaw dina la wax dëgg benn boroom xam-xam bu ragal yàlla ñëw ci wetu buur buur boo xam ne dégg lu ko naqari rek la bañ dalay rey mu gis mu fuuy lool mu toog ba yàgg mu ne ko
buur mu ne ko mu ne ko atazakkarta yawmal azan mu ne koy boo amee yawmul azan mu ne ko buur ndax fàttali ko bisu annonce bi mu ne ko luy bisu annonce mu ne ko dafa am annonce boo xam ni nodd lañ koy tudde ñun fii nodd liñ ci xam mooy allahu akbar nit ñi ñëw ci jàkka ji nodd boobu nag nodd yàlla lay doon mu ni buur bi yàllaa ngi wax ci alquran nee na fa azana muazzinu an laanatullahi ala zalimin bisa ngi ñëw dinaa wax malaaka mi mu nodd kooka nodd la ñuy nodd mooy képp koo xam ni mos naa tooñ doomu aadama te baalu ko fii ci àddina képp koo xam ne mosoon naa tooñ yàlla te baalu ko fii ci àddina lii ñu tudd rëbbum yàlla dina dal ci kawam lii ñu tuddee mbëggalum yàlla dina dal ci kawam lii ñu tuddee àjjana du ci mos a dugg lii ñu tuddee safara fa la jëm te buur bi nekkoon tooñkat mais bi ko buur bi déggee natt li nga xam ne moo nekkoon dundam ak baadoole yi rek daanu ni fàtt xam bi mu nekkoon ñiñ tooñ la yàlla di xaar seppi leen ci yërmandeem dugal leen safara ndax liñ doon tooñ ñi nga xam ñoo leen ëppoon doole rek buur bi daanu xam borom xam-xam bi xaar ko ba mu xéqi mu toogaat mu ne ko an laanatullahi ala zalimin dama la woon léegi nga xam képp kuy tooñ yàlla nga lay xaar dina fudd sa ndigg mu daan wat ko loolu lu am solo la ñuy fàttali doomu aadama yi tooñaangi te tooñaangi gi bëri na rawatina jamono ji ñu nekk koo àndal taggu ko koo àndalul xas ko koo àndal jay ko koo àndalul tooñ ko jël deru gor deru jullit loolu na neex nga yàbb ci kawam ree ngeen tàppante ngeen dem di nga dugg buntu baa nga fa an laanatullahi ala zalimin moo waral yàlla subhanahu wa taala indi ñu tabaski ak tam xarit ñuy profité di baalonte àq ndax àq yi képp koo xam ne tooñ la yàlla subhanahu wa taala di def annonce boo xam ne képp ku tooñoon nit te baaluñ ko yàlla subhanahu wa taala nee na mënoo fexe ñu yërëm mi ngoog moo tax yàlla subhanahu wa taala nag ni na ngeen dellu ginnaaw alhaakum attakaasur bëri ëppalante alal ak doom yàq na àddina bi ñee ngi fëgg naan sama doom mooy nàngam suma doom yee def nii suma doom bee ma jëndal oto bi ma ko jëndal ginnaaw bi mu nekkee président suma doom moo ma jëndal voiture bii luxe voiture ginnaaw bi mu nekkee ministre bi mu nekkee député bi mu nekkee nangam nga koy tiitaru di fëgg sa dënn yàlla ne yaa ngi tiitaru say doom de nga ne man maam moom gratte-ciel bii nangami air plus nangam ba ma ca tollee nangam yàlla ne yaa ngi tiitaru sa alal de mu ne ñi dugg ci gaam boobu nag mënoo fexe mukk ñu génn ci lu dul dee daf la cay fekk araba ko wax man shabba ala shay'in shabba alayhi wa man shabba ala shay'in shiba alayhi wa man shiba ala shay'in mata alayhi wa man mata ala shay'in bu'isa alayhi arab nee na ku judd nekk ndaw ñu miinal lo caaxaan nee na ci ngay màgg nekk ci jeune nee na soo nekkee jeune génnoo ci nee na ci ngay beddaaw nee na soo ci beddaawee ci ngay dee nee na soo ci dee ci lañ lay atte kenn ku nekk xam fa nga jëm moo tax il faut ñu jima changer jikko yi yàlla subhanahu wa taala ni ñu ngeen dawee jëm ci àddina bi dal leen kër yi rafet na kër yoo xam ne dañ koy 3 étages ñu kare ko ci kaw ba ci suuf ba ci kaw soo demee seetu ya sax ay làmp la mu fees dell ak ñu orne ko fu ne jàkka ji da nga di dendal su nit ñu toogee ci tapp yi melentaan ñi di leen mat jaaduwul ndax rek bugg nga ñu naan këru diw moo fi ëpp doole yàlla subhanahu wa taala loolu la ni ngeen def ci ndenk alhaakum attakaasur maa ko ëpp alal maa ko gën a tekki doom hatta zurtumul maqaabir yàlla nee na ba ngeen di xëy benn bis rek dugg safara kalla yàlla nee na génn leen ci
ndax sawfa taalamuun li yëpp nañ leen ko xamal summa kallaa sawfa taalamuun kallaa law taalamuuna ilmal yaqiin su ngeen xamoon purement la ngeen fay fekk wala di ngeen wàññi li nga xam li ngeen di tiitaru fii ci kaw àddina la tarawunna jahiima summa la tarawunnahaa aynal yaqiin summa la tusalunna yawma izin ani naim fii yàlla tëj aaya bi fu am solo la yàlla nee na summa la tusalunna yawma izin ani naim nee na loo am ci xéewal ci say doom loo am xéewal ci say alal loo am xéewal ci say warugar sa kii yàlla subhanahu wa taala nee na pourtant maa la ko may summa la tusalunna yawma izin ani naim soo ko defee kon kàddu gàngo ñu jiima xalaat ci ni dee ngi ñëw wéykat bi nee na fa tuuba li abdin athara llaaha rabbahu wa jaada bi dunyaahu liman yutawaqqaw fa tuuba li abdin athara llaaha rabbahu wa jaada bi dunyaahu liman yutawaqqaw nee na nit ki am chance ki yàlla baax mooy ki nga xamee ni influence am yépp mi ngi jëm ci côté yàlla rek la am fu muy jeexital yàlla rek la xool lu mu am def naan yàlla lu mu ñàkk ni yàlla la lu mu am sant ko yàlla lu mu am def ci jox ci yàlla cëram nee na kooku moo am chance wajaada bi dunyaahu liman yutawaqqaw mu jël àddina def ko prix àddina jënde ko àllaaxira lu mu waroon bànneexoo yenn bànneex yi mu fexe ba tibb ci loo xam ne moom la jënde àllaaxira ëllëg loolu mooykat bi nee na kii mooy ki am xel su ko defee kooku mooy fekk bénéfice àllaaxira waaye ñun c'est le contraire li woykat bi wax nu raqiu dunyaana bi tamziqi diinina wala diinuna yabqa wala ma nu raqa nu maziqu dunyaana bi tamziqi diinina wala diinuna yabqa wala ma nu raqa woykat bi nee na ñun dañuy ñëw bugg suñ àddina rafet tax ñuy kuppati ci suñ diine di ko daba daaxee suñ àddina pour mu rafet di kuppati ci diine ji di ko daba daaxee àddina bi pour mu rafet nee na finalement dañuy dem ba yàgg rek gis ni diine ji dootut rafet àddina bi dootut rafet loolu nag dëgg gi yaatu na am na ñoo xam ni diine ji tur rek la su sëriñ bi ñëwee ñu julli si su sëriñ bi ñëwul du julli si day am su néew bi ñëwee si jàkka ji ñu julli si suñ suulee ba noppi dootu ñu fàtte jàkka ji day am su takk jabar ñëwee ñu dugg si julli si ci jàkka ji suñ takkee ba noppi dootuñ julli si waaw lu tax parce que dañoo bëgg a ñëw sol lu rafet ñu ne diw kat jullit la diw lañ ko bàyyele diw lañ ko yaayale diw lañ ko bàjjanele nga def lépp waaye luñ ndeyelay islam wala luñ bàyyile islam dootoo bokkati non loolu ñaaw na kër yi waruñ dàq jàkk yi kër yi waruñ dàq jumaa yi benn kër lañ am mooy bàmmeel ya ñu bàyyi ko xel kon loolu mooy li nga xamee ni moom lañ indi woon tey jële woon ko ci article boo xam ni Saïdul Bichri di saoudien moo ko publié woon ci benn journalam di ci oo nit ñi pour rappeler leen wala ne àddina kese du kër waaye fi ñu jëm moo am solo kon ñu ngi ñaan yàlla may ñu dëgg topp te ñu delluwaat ginnaaw xam ni politique day jeex am na ñoo xam ni seen politique bii maanaam Macky Sall dem na Diomaye ñëw na am na ñoo xam ne suñu defoon ndànk rek seen yàlla mere leen ba yemal xëyam ci lay jógee parce que ñi àndoon ak Macky Sall mën nañ xas Diomaye ak ñi ànd ak moom ba musiba fekk leen ci ñi ànd ak Diomaye mën nañ xas ñi ànd ak Macky Sall ba mere bi yàlla fekk leen ci waaye doomu aadama dafa war ànd ak sagoom xam ni mennam Diomaye mennam Macky Sall mennam Abdoulaye Wade mennam Senghor mënu ñu dundal kenn ku nekk la lay dundal mi ngi jóge ci yàlla subhanahu wa taala defal effort mu fekk si la kon ñu bàyyi xel xam ni article la boo xam ne bu am solo la. Allahu akbar Allah. Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam.
Quand l'ignorance gangrène, elle s'engraine. Khamsa Dina TV Gandiaye baatuk l'islam mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.